الله الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المختار بصر الوجود مركز الأسرار سر سؤوني مجمع الأنوار والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. mbokku jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak ci jëmmam di leen ndokkeel te di leen ziara ci weeru tedd wi nga xam ne mooy zahru ramadan al mubaraka nga xam ne weeru xewal la, weeru yërmande la, weeru jéggulaakoon la, comme ni ko alayhi salaatu wasalaam waxee ne weeru koor awwaluha rahma awsatuha maghfira aaxiru wa itqu mina naar. njëlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj ngoreel ci safara la. loolu mu nekk ñett fukki fan yi nga xam ne moo tënk weer wi, kon loolu yëpp xewal la ak mucc ñeel ki nga xam ne gëm na yàlla. kon ñu ngi leen di ziara ci weeru tedd woowu di leen ci ndokkeel di ñaan yàlla mu may ñu kattan ak wér ak man-man bañ man koy yeggali ci alhamdulillahi rabbil alamin. ñi ngi ziara mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci internet bi muy alhadisul yawma nga xam ne kulli yawmin ci weeru koor bi dañ koy jàllale muy xadis yoo xam ne xadis yu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, xadis yi nga xam ne mu koy jàngale ci koor ci lépp loo xam ne luy defar koor la ak luy yàq koor la ak luy maye tiyaabu ci koor ak lépp loo xam ne rek yàlla borom bi tabaraka wa taala santaane ko ci weeru koor. xadis yooyu moom la ñu ni indil chaque jour di leen ko jàngal. kon ñu ngi ci ziara mboolem ku ànd ak ñun ci émission yooyu noonu, moo xam ñu nekk ci biit réew mi la wala ñi nga xam ne ñi ngi ci biit réew. ñu ngi ne ñëpp di leen ziara di leen jox suñu loxoy xol di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu di ziara ñi nga xam ne nag ñi ngi ànd ñun ci mboolem commentaire yi saa su ne ñi ngi dugg di commentaire di rafetlu émission yi. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir ak najaax yokk teg zahir ak baatin ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. ñi ngi sant yàlla bu baax di wax rek ne tey ñi ngi ñëw ak yéen ci xadis boo xam ne xadis bu yaatu la, waaye ci biir yaatu googu yëpp nag ànd ak njëriñ, ànd ak leeral ci aji woor ji naka laay mën a def ba yàlla gërëm kooram googu ci ay jëf ak ci ay wax. xadis bi nag mu ngi noonu ci ko solo mooy Buxaari yu ak Muslim. mu nekk xadis boo xam ne xadisun saxiix la, xadis bu wér la. xadis boobu la ñu andil tey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne allasi nafsi bi yadihi laxlufu fami saa'imi atyabu inda allahi taala min riihil miski yatruku taamuhu wa sarabuhu wa saxwatuhu min ajlihi aziyaamu lii wa ana ajisi bihi wal xasanaatu bi asri amzaliha rawahu Buxaari. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne wala si nafsi bi yadihi, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom. maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom, kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. kon nga dégg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu bëgg a wax si wax ju ko yitteel la moo tax wax ji yitteel ko mooy dafa bëri ñuy woor ci biir weeru koor di jëfandikoo yoo xam ne foog ne loolu mooy rafetal seen koor, waaye fekk dafay wàññi seen yool ci koor. moo tax mu ne wala si nafsi bii di maa ngi wàcc ki nga xam ne sama bakkan mu ngi ci ténqi loxoom, kooku mooy borom tabaraka wa taala. mu ne laxla fu fami zaimi, xetu gémmiñi aji xoor, maanaam ki xoor xet ak gémmiñam. mu ne at yebu moo gënal xendallaay fa yàlla taala mu kawe mi. xet ak gémmiñu ko xoor moo gënal yàlla, moo gënal fa yàlla. waaw maanaam ki woor xet ak gémmiñam gi moo gënal yàlla mu kawe mi. lan la ko gënal
mu ne min riihil miski tukkee ci xet ak miski xet ak parfum boobu ñuy wax miski lu mu foor alayhi salaatu wasalaam mu ne xet ak gémmiñu ko woor moo gënal fa yàlla parfum boobu ñuy wax miski ñu ne ko lu waral lool mu ne aji woor ji yatruku bàyyi na taamuhu lekkam wa zarabuhu ak naanam wa saxwatuhu ak bànneexam li ajlihi ngir man yàlla mu ne lan moo waral xet ak gémmiñu ko woor gënal yàlla xet ak misk mu ne ki woor bàyyi na lekk bàyyi na naan bàyyi na bànneex ngir yàlla moo tax mu teg ci wax bu rëy boobu nga xam ne yàlla wax na ko waxee ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne aziyaamu lii wa ana ajisi bihi woor daal man yàlla maa ko moom asawmu lii woor man la ñeel man yàlla maa ko moom waaye nag wa ana ajisi bihi man yàlla maa ko fayal sama bopp maa moom woor te maay ki koy fayal sama bopp mel nañ ko laaj na ko yàlla fay gu gan fay la mu ne wala xasanaatu bi azri amzaliha benn bu baax fukk yu rafet maanaam benn bu rafet kon fukk yu rafet lañ koy fayee masalan benn tiyaabo jëf nga ci koor benn tiyaabo bu rafet yàlla da koy multiplier ba mu nekk fukk kon loolu mooy dayo promotion loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax rawaahu Buxaari yu moo solo xadis boobu ak muslim topp ñi ko topp ba ila macha allah kon xadis baa ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag su waxee lii am na lu tax mu wax ko ndax am na koo xam ne dafay woor di jël ndox heure bu nekk di galax ndeko ngir ne gémmiñam dafay xeeñ wala gémmiñam da koy xatal am koo xam ne du tàqale ko ak dentifrice di bomb ba ñu heure bu ne te fekk yaa ngi woor am koo xam ne du tàggoo ak soccu heure bu ne bantang ci gémmiñ gi muy soccu ngir lan ngir ne xet ak gémmiñam ngoo nga xam ne woor moo ko yóbbee mu koy jëm a génnee yow moomu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxat mu ne sa gémmiñ gi xet googu mooy xet moo gënal yàlla xet ak parfum misk kon boo waree bàyyi sa gémmiñ gi bàyyi ko yàlla rek bu jàpp ci dara jàppul jullil waaye la ci des baxee ko yàlla waaw baxee ko yàlla ndax mu ne koor daal moom moo ko moom te mooy ko fayal boppam waaw kon mu ngi noonu képp ku woor rek sa xet ak gémmiñ yàlla ne moo ko gënal xet ak misk ngir ne moom yàlla moo la sant nga bàyyi lekk ci bëccëgu koor bàyyi naan bàyyi mboolem bànneex yi ngir moom yàlla ba mu ko defee ba noppi nag mu ngi la nag azawmu lii man maa moom koor te moo koy fayal sama bopp wal xasanaatu bi asri amzaliha benn bu ne man yàlla maa ngi koy fay ba mu nekk fukk kon weeru koor ngi noonu ak ay ngëneelam ak ay promotion ak ay naataangeem ak ay tirangaam suñu gan googu ñu ngi sant yàlla ca moom bu baax a baax a baax a baax di wax ne bu ñu sañoon mu nekk téeméeri at ci ñun ñeel ñi waaye lu gënal lu yàlla xalaat ba joxuñu ko rek looloo gën ci ñun yàlla def ko bu nekk benn weer boo xam ne moo ñu war a kaafaraal suñu mboolem fukki weer ak benn kon hadis baa ngi noonu ñu ngi koy lancé incha allah na ko ñëpp jël te jëriñoo ko yàlla defal ñu sami'na wa ati'na bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ndokkeel encore une fois sunu technicien di yetunal di wax ne képp koo xam ne rek bëgg ngay jot ci hadis yi na nga abonné ci chaîne bi incha allahu rabbi bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci hadis ci koor gi danga ci jot après koor tamit am na yeneen programme yoo xam ne mu ngi ñu ngi ci war a ànd ak yéen kon ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ومن كان